mu yor lo xamne yit dafa sukkandiko ci ñent xam xam liggey jaamu yalla teggin yuñu gërem mu nek yoon wo xamne ba'idatun 'anil ifrat wa tafrit dafa sori eppal ta amna ci sori yeesal ta amna ci ñaari ka ñen ni eppal nañu ay ñen ni yeesal nañu ndax ñing ci doli li ci bokul waye amna ñu ci nekk bëgg ci wañu li ci bokk te yoon yi mom dafa digg doom dafa mat ci fann yépp kon sori na eppal waye sori na yit yeesal mu nek yoon wo xamne yit biko serigne bi doote def ci am digël lu bayiko ci yonnati bi alayhi salatu wassalam ci mu jox ko digël lu mu yar nit ñi terbiye leen ndax rabbi ashabaka bil himma digël la lolu motax manzila bi nga xamne mom la al muridi am ci islam moy manzila al ihsan te modi at tasawuf te mané su ca yegg nak ci luddul ak terbiye lolu motax terbiye nek mbir mo xamne ci la serigne bi wote ndax digal lolou la jot rabbi ashabaka bil himma nga wote ci ak terbiye te moy defar nit ndax ki ñi yar diko defar ñaar ñoko compose moy dañu ko bind ci ban mu doom adama mu nopp bind ko yit jël ban bi ci bopam tabal ci li ñu tudde roh mo amé murada fa xol bi doom adama buñ ko yërut man na saggan bay jaamu ay xéeram buñ ko taggatutit man na ñaka xam bopam ba wote ak rububiyya melni la dalon firawna bayg ci ne ana rabbukumul a'la wote kon ne yéegal bopam ci bërepp bo xamne bu kawé lay doon wassalatu wassalamu ala rasulillah melni serigne bi fakh nit gi nga xamne dafa nam yalla diko tudde am reey sen bi ñett ye mu dikon wax mi iman islam ihsan la ne fawal bu jitt ci mom al murid wal muslim al muhsin alladhi la yurid shi amrat allah fi kulli aqwalihi wa af'alihi moy ki gem yalla nek ab julit di jefe dinem te lepp lu muy jef du ci bëgg dara moy ngeureumul yalla cheikh mohammed al-muntaha te ngeureumul yalla mo gëna kawé lepp tabbi aljanna mi ñi bëgg limi neex neex ngeureumul yalla ko dakk ndax nit mën na dem aljanna to am ngeureumul yalla ndax mën nañ ko dimbalé waye aljanna mom ngeureumul yalla nak moy al-fadhlu al-azim lolu mom farlu ak jëf juré yi mo koy mayé sahaba yi ñom ñi ko doon sakko ci ñaw kay jési ak xéej ak fet te jëm djiblu won ci won dara nak moy yaqtu kana fadlillahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasula ulaikum as-sadiqun kon djiblu ga moy taxawé diiné wettili yenen tibbi alayhi salatu wassalam kon motax serigne bi wax nak faaw nga nek mu'min muslim muhsin te ñett yoy bu dajewul ci yow serigne bi neena waxtu wo jëm sé ci man rek yalla dakk na la ba nga sori man mune bu le ci tasawuf day nek farata ci mourid bi mu am dalilun hat am guide spirituel bo xamne daf koy womat jeme ko ci yalla guide bobu nak señ beelu misal ni mel ab serigne mo ci jitu ta problème bu ak teeri bi am wala ay dong am ko problème serigne ko gëna bari fi ne luñ mëna wax ci ay donga na talibé nangam ñi wote wote lok serigne len ëpp xamunu fuñ jëm ñom ñoñuy woté té ñin andal xamuñu fu leen jëmé tax japp nañ né ak sëriñ moy mbolo mu la top goor ak jigen jaxaso yoxolo bo joggé ñu simi say dal ñu ngabal lako ko tur wone ñu wutal lako sëriñ bi na dédét nak ab sëriñ mom benn baat bu gatt képp la fa shaykh la yukhalifu mushafa'a faman naha amru rabbin tafa'a Serigne Touba neena yonent bi dal ku juuyowul ak mom ab serigne moy ki nga xamne limi wote fim jëm moy fi yonent bi alayhi salatu wassalam jëm la yonent bi jangale li ëpp ci ñi wote nak
ñom xamuñu fuñu jëm te amna lu leen señ bi wax te señ bi waxon nako bu yagg finne leg leg ñu ne ci yenen débat di wérante di wax lo xamne dara ray ñariñ neewu ci te señ bi bind mu woor bako fi dañ war ko jangal nit ñi amna lettre bo xamne borom darul muxtaliku señ bi bind amna ci lu tollok ñeen fukki lettre ak juroom borom daru señ bi dana ko womante wajjat annas ilayhi wa tawajjahu ومعهم إلى نفسه أو إلى أنفسهم دفعهم رب الناس إلى النار التي وقودها الناس والحجارة لأنكو كيب كو خامني نيت ني دنج لا ووت وونو لين يالا لوماي وون لين سا بوب باغا وون لين سين بوب ياك نيوم يالا دنا لين بولا تابال ساوار تا ليغي كي ني تودو ما واخ لول موم سيرين بي سي بوفام سيرين بي واخ ني كيب كو خامني تكتلو لا يالا نانكو داو ndax womati dafa jëfël wa man ala ghayri illahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka kon ki lañu ki womate mom serigne bi doon womat nit ñi mom serigne touba fi ne lo nit mëna netti netti lo bëgg bëgg sa mam doone bis bis sama mam di siyaré fek serigne bi dalu kenn ngi mëw ko netti ci yoon kër bi sama mam di nuyu aussi dañ la ko serigne bi day dalu lal bi seigne touba ko amone ci dan te do ko deg neeg bi seigne touba ko momone ci dan dal do ko deg gal gum denci alal amut mbub mu am pos yoruko mon cheikhul khadim nga xamne dafa set wit lako mel mbokam mu baxma seigne cheikh thioro mu baxma ci ndar mom seigne modante seli bamakoy tag da ja genne ay misal yu rafet waxne huwa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bima imanihi mazaja serigne bi dafa set ci bepp tâche te gem gim gem yalla dara ko djuko ta mom amul yitte lumay roy yonnati bi alayhi salatu wassalam daf ko roy bay mom muy mom sa kahtafal muhtafa hatta ka annahuma lawla nubutha thawban qad nasaja nga xamne wute wul ci doxinu sallallahu alayhi wasallam ak doxin bi serigne bi di dox bu gude bu nit ni massa di nelaw mom day taxaw di nafila ba muy jang alquran te seigne mbacke bousso neena te mo bind lola fa kam min layalin bataha alqaut taliya ala suwari tartil wal kaun na'im adna bi dañuy nelaw mom seigne bi ci bopam muy fanane di dina fi dal waye xol ñet yi seigne moulay wax ne ni la seigne bi melom yaqumu layali raki'an ba'da sawmi yusalli imama bu gude ma ngay nafila bu xeye ma ngay wor ba nopi moy jité jakkati té señ bi mo gënon xat ñepp nak fi né lula teunk ba dox ci digg ak jakkati ki tax nga am ko mom mo la gënon xat mom lu sa situation serré serré ki tax sa situation serré mom mo la gëna xat mom señ bi nekkon imam bi señ djowa mo nekkon cheikhul muallim bi nek cheikhul tarbiyyi bi nek cheikhul tarqiyyi bi nek mufti bi nga xamné moy tontu di dalal gan ni sa digeunte munajat yi nek digeunte mak borom mom wa kasbuhu sarmadan tawhidu khaliqi wa mat mukhtari khairil bariyat amul ben jot ta bu massa deg ak noddu bu fekkon mu yekati barada diko xelli dako wacc na deg buntu yi tel tel negam bu ne korosep kanam la yam ak bu ginaaw amu fenetar ambar lampi patafor di ca tak seng yim dan deuk tangor yi tubab yi waxon nañ ne baxul ci wiru yaramam waye mom moko nungu wulon koko ko tabaxal wala koko soppil ndax melo yim nek ma sa yor parisol du takki wer lutax neena parisol li tax daw ko yor amna koko andil munako neex koy jefandiko munako dang koy ngab mu tim la munako dang koy jefal mu dor la jefal man jef yalla la koy defal amna ko ko ma sa andi li wer xam nga bimu joge gabon señ bi motax lu ma digeussu la bo demon nante la nga dem bordeaux bimu joge ci tukki bi yiko don mat ci gabon bo demon ci livre buñu tey 20 ans après chamadou bamba garab yiko don tim banti bu dalé ci kawam moy raw da nga ri jaan ta ndek ment yi fa nekkon bu la maté da ngay nelaw ta do yew ta dañ dan mat señ bi ta señ bi dafa jaayante won wokutu ak toxoñu yoyu andi won na soppi ko yenn tombe tombe ci xarkanam bi amna yu bari ci xew waye nit amna ko ko ma sa andil ay wer ci mag ñi nako
li de dana yombal gis bi muneko nes koy jefandiko muneko dang koy tek beusku mu top sa bakkan muneko ahmadu top bakkanam am ba top bakkan rek manam top bakkan kon gis nga nim melon mom serigne touba motax sa yone diw yaay serigne touba djum nga ken du serigne bi waxuma ci batine bi ay nim defi bokkam kune def say bokku melut amu da nga gis ko yor juromi wat rakam di dox fukki keur sa rak amul keur serigne bi nak nim def cierno ibrahim fat la def cheikh ibrahim fall non la def isa jenn koku mo bax cheikh ahmadou bam moy set ku mat pire moy serigne touba motax ko beug yedd ne ko yaay serigne bi rek bu xolé bopam xol biram xamne duko koku menen bir la motax seigne mam balla mu bax mi wax ne sa yo ne tom tiaf ngay mus tiaf nga beug seigne touba lo xexati yabiko dara dutu la sax lumay seigne touba mudi sadiq la seigne mam balla man saqa ta'ma hubbihi ansahu kull halawatin wa ma yahwa bo musse tom beug seigne touba du tor beug te len du seigne non mu len don tagate mom seigne bi di len womat tay meussa eumbal kenn kersa defo ni ñi def nga xam na ngay raxalo fi na am na ñu ne ci yoon yu mbolo top leen di liggey di leen jox ta duñ siaré ji duñ joxe addiye mbar mu yegg defaluñ ko seigne touba fenn ta luñ yor rek